sëñ bi ñenn ñi nee na roi des arènes nga. man sànq na nga wax bu am solo nga ne maa ngi jàpp ci liggéey bi. jàpp ma ci liggéey bi ndax koppar. dama jàpp ci liggéey bi ndax damaa gis. nga def. comme dama koy waxee dangaa man la ngay def. ku mënul du ma la xooli. yow yan combat du ma ne sax pour ñuy seetaan ndax ñëpp leer na. gars yi gis nañ ko mu ngi ci télé yi. image di ngeen ko gis léegi. combat yi nga fi daan bari na yoo toog wax ko. mën naa laa limal combat Balla Gaye Tapha Tine bu njëkk ba. combat Balla Gaye Tapha Tine dama ne Balla Gaye dama lay wax léeg-léeg Balla Gaye di duma Tapha Tine. combat boobu jàppale naa si. Balla Gaye yaa ngi ko njëkk a waxee sama si caare. combat boobu jàppale naa si Balla Gaye. combat boobu Tapha Tine Balla Gaye. combat ba jàppal ma jàpp la. xamal ma wax ni combat Zarko damaa tax Sénégal ne leen Zarko su jàppee Gris Bordeaux catu morso Gris Bordeaux day daanu ba njaaxaan te di ñereen. combat fils de Balla dama ne leen fils de Balla day daan. combat Tapha Gueye numéro 2 Tapha Mbër. combat Tapha Mbër ak Siteu bu Ngor dama ne leen Tapha Mbër day duma Siteu bu Ngor daan ko. combat kii armée dama ne armée surprise fukki at daanu mbër day daan armée combat armée combat Pokola dama ne day daan Pokola day daan. caacaaco nga ndi caadu coo. combat ci kiri caacoo damaa taxaw si télé ñëpp dégg si koor gi ma ne leen Laurent Ndiago lu nekkoon si moom dindi naa ko cikiri du càkkara Laurent da koy duma da koy daan te looloo fi am. combat Lac de Guiers ak Ada Fass dama ne leen Ada Fass jékkut Lac de Guiers da koy daan. combat Ama Baldé ma ne Ama Baldé Franc da koy daan. xam nga li ma la wax nii combat Prince bii passé bëgg démb nii Prince bii Sénégal gi yëpp taxaw ne Prince incha allahu rabbi Modou Anta da koy daan ma ne Prince demal daan suñ ko daanee ma dagg sama kurus. fa nga tegee ñetti titre foncier nag. ba pare fa nga tegee ñetti titre foncier foofu ampleur bi nag. foofu damaa dikkaat damay ampleur. damaa wane lépp ñii nangu ñii nangul ma sës ñëpp si miir gi nag. combat bi des ñetti weer ma am ndigalu ñaanal Siteu sëñ Sidi Mbacke Alxuraan Mbacke Balla maa lay ziar baax a baax. man awma ku dul sëñ Sidi Mbacke Alxuraan mi ne ma combat bii jàppale si Siteu ma am si ndigal jàppale Siteu ma jàppale Siteu yàlla may ma ndam ma taxaw ñaari weer ne ko Siteu di nga daan Balla Gaye te si weti saako yi nga koy daanee si Balla Gaye xeexee nga duma ko mu daanu te di nga ko daan na leen télé yi jël leen rajo yi jël leen seen internet yi jël leen teg sama ñetti titre foncier na leen su Balla Gaye daanee ma dagg sama course bàyyi ñaan bàyyi lamb bàyyi lépp ndamu Siteu moo ma gën a téeméeri million ñi ñu wax ma ne leen billaahi wallaahi wa rabbul kaabati Siteu day daan Balla Gaye te si wetu saako yi la koy daanee image yëpp ñëpp yor nañ ko viral na. waaw léegi yow roi des arènes nga ampleur nga lan nga ci lamb. léegi ban si jugee site internet léegi journaliste yi ñoo ko waxtaanee na leen nag instant yi il est temps ñëpp jox na la nopp yaay ampleur sëriñ si ba nga doon joxe ndam sëriñ ñamatoo joxewu risque yi ngay jël moom a jaaxal sëriñ mënu kaa taxaw di waxee ko. loolu ko man dafa ni sëñ Touba yow li ma jaru wax man naa mënoo jaru wax dangay def 9 combats benn tàkkusaan dangay xool lu mel ni grand combat li mel ni Balla Gaye wala li mel ni Siteu nga ne ko di nga daan ñaari weer te ñii ngay daanee wax ko man sëñ bi li ma si jaaxal lépp mooy ñaari weer yi avant combat loolu la vidéo yi commencé daw noonu lay demee bàyyi woo ba lamb jeex déggoo lu ma la combat bi dañ koy moo tax am na ñuy taxaw bëgg a bës naan Siteu daan nangu ndamam ba mu desee benn fan ñooñu day xamuñu dara. yow gis nga ko ñaata weer. yow lii loolu man ba ma nekkee si combat bi ñetti weer laa nekk si combat bi 15 jours laa nekk si combat bi ñu wax ma sarax yooyu génne ak nu làmb gi di demee lépp man taxaw si télé wax ko daaru ñaari weer laa téye ndam li ñàkk ko téye ko sama loxo ba mu wóor nang moo tax ma teg samay titre foncier dama kaa téye ñaari weer laa téye ndam li téye ko ñaari weer ba léegi waa kër waa kër Balla Gaye ñu ne def nañ ko ñi ne def nan ko mën ñoo gis dara Siteu mës ñu ko gis ñu ko fenn. mais sëñ bi ñu bëggoon xam tamit foofu combat boobu kese la tey Balla Gaye bu la yittee woon ci ñaan da koy ñaanal. man daal damay liggéey. waaye Siteu la. Balla Gaye ay mbokki Balla Gaye dégg na leen may wax. combat moom a Tapha Tine jàpp naa si su amaatee combat su ñëwee su ma fayee ma bëre ma ñaanal ko saa kees bi comme tu Modou Lo musta daal ba mu jëlee roi des arènes ba léegi kenn mënu si moom dara saa kees su teelee ñëw ma ne ko nooy daanee Modou Lo looloo gën a gaaw damay taxaw si télé taa yëpp taal mel ne la Sa Thiès dana daan Modou Lo te nii la koy daanee taal leen seen caméra xool ne ko Sa Thiès heure bii laay taxaw ne Sa Thiès nii lay daanee Modou Lo na ma fay la ko jar. macha allah sëñ bi lu leer la bokkul ak ñoo xam ne lekk sa xaalis naan ay lii yàlla dama lay wax nu combat bi di demee laa lay wax damay ñëw ma nekk Sa Thiès wan ko toog si kii bi wan ko combat bi du combat bi demee ak nu mu koy daanee lépp. Modou Lo bu ñëwee su Modou Lo ñëwee ma liggéey ak moom rek man damay liggéey. kan may fay lu ko jar man damay liggéey. macha allah waaw damay liggéey am ku ma fay damay liggéeyoo mbër mu ndaw ba mbër mu mag ku ma fay rek nangoo fay
jàpp ma ay jàppal nii si combat da ngay génn xaalis képp ku ñëw génn xaalis ma liggéey ku génnoo xaalis nga toog man damay liggéey ku ma fay lu ko jar ma liggéey la nawetaan yi damay liggéey mbër yi damay liggéey ko bëgg am ndam daal ànd ak Serigne Touba xéwal mu wax la nooy daanee sa mbër mu leer naññi jërëjëf sëñ bi incha allah rabbi jërëjëf waaw maa ngi kontaane ñëpp di wàcce kàddu gi fii na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ bi ñenn ñi nee na roi des arènes nga man sànq na nga wax bu am solo nga ne maa ngi jàpp ci liggéey bi jàpp ma ci liggéey bi ndax koppar dama jàpp ci liggéey bi ndax damaa gis nga def comme na ma koy waxee dangaa man la ngay def ku mënul du ma la xooli yow yan combat du ma ne sax pour ñuy seetaan ndax ñëpp leer na gars yi gis nañ ko mu ngi ci télé yi image ni ngeen ko gis léegi combat yi nga fi daan bari na yoo toog wax ko mën naa laa limal combat Balla Gaye Tapha Tine bu njëkk ba combat Balla Gaye Tapha Tine dama ne Balla Gaye dama lay wax léeg-léeg Balla Gaye di duma Tapha Tine combat boobu jàppale naa si Balla Gaye yaa ngi ko njëkk a waxee sama si caare boobu jàppale naa si Balla Gaye combat boobu Tapha Tine Balla Gaye combat ba jàppal ma jàpp la xamal ma wax ni combat Zarko damaa tax Sénégal ne leen Zarko su jàppee Gris Bordeaux catu morceau Gris Bordeaux day daanu ba jaaxaan te di ñereen combat fils de Balla dama ne leen fils de Balla day daan combat Tapha Gueye numéro 2 Tapha Mbër combat Tapha Mbër ak Siteu bu Ngor dama ne leen Tapha Mbër day duma Siteu bu Ngor daan ko combat kii armée dama ne armée surprise fukki at daanu mbër day daan armée combat armée combat Pokola dama ne day daan Pokola day daan caacaaco nga ndi caadu coo combat ci kiri caacoo damaa taxaw si télé ñëpp dégg si koor gi ma ne leen Laurent Ndiago lu nekkoon si moom dindi naa ko cikiri du càkkara Laurent da koy duma da koy daan te looloo fi am combat Lac de Guiers ak Ada Fass dama ne leen Ada Fass jékkut Lac de Guiers da koy daan combat Ama Baldé ma ne Ama Baldé Franc da koy daan xam nga li ma la wax nii combat Prince bii passé bëgg démb nii Prince bii Sénégal gi yëpp taxaw ne Prince incha allahu rabbi Modou Anta da koy daan ma ne Prince demal daan suñ ko daanee ma dagg sama kurus. fa nga tegee ñetti titre foncier yi nag. ba pare fa nga tegee ñetti titre foncier yi ampleur bi nag. foofu damaa dikkaat foofu damaa ampleur. damaa wane lépp ñii nangu ñii nangut ma sës ñëpp si miir gi nag. combat bi des ñetti weer ma am ndigalu ñaanal Siteu sëñ Sidi Mbacke Alxuraan Mbacke Balla maa lay ziar baax a baax man aw ma ku dul sëñ Sidi Mbacke Alxuraan. mi ne ma combat bii. jàppale si Siteu ma am si ndigal jàppale Siteu ma jàppale Siteu yàlla may ma ndam ma taxaw ñaari weer ne ko Siteu di nga daan Balla Gaye te si weti saako yi nga ko daanee si Balla Gaye xeexee nga duma ko mu daanu te di nga ko daan na leen télé yi jël leen rajo yi jël leen seen internet yi jël leen teg sama ñetti titre foncier na leen su Balla Gaye daanee ma dagg sama kurus bàyyi ñaan bàyyi lamb bàyyi lépp ndamu Siteu moo ma gën a téeméeri million ñi ñu wax ma ne leen billaahi wallaahi wa rabbul kaabati Siteu day daan Balla Gaye te seeti saako yi la koy daanee image yëpp ñëpp yor nañ ko viral na. waaw léegi yow roi des arènes nga ampleur nga lan nga ci lamb. léegi ban si jugee site internet yeeg journaliste yi ñoo ko waxtaanee na leen nag instant yi il est temps ñëpp jox na la nopp yaay ampleur sëriñ si ba nga doon joxe ndam sëriñ ñematoo joxew risque yi ngay jël moom a jaxal sëriñ mënu kaa mës kaa taxaw di waxee ko. loolu ko man dafa ni sëñ Tuubaa yow dama jaru wax man naa mënoo jaru wax da ngay def 9 combats. benn tàkkusaan dangay xool lu mel ni grand combat lu mel ni Balla Gaye wala lu mel ni Siteu nga ne ko di nga daan ñaari weer te ñii ngay daanee wax ko man sëñ bi li ma si jaaxal lépp mooy ñaari weer yi avant combat loolu la vidéo yi commencé daw noonu lay demee bàyyi woo ba lamb jeex déggoo lu ma la combat bi doon ko moo tax am na ñuy taxaw bëgg a bës naan Siteu daan nangu ndamam daa ba mu desee benn fan ñooñu day xamuñu dara. yow gis nga ko ñaata weer. yow lii loolu man ba ma nekkee si combat bi ñetti weer laa nekk si combat bi 15 jours laa nekk si combat bi ñu wax ma sarax yooyu génne ak nu làmb gi di demee lépp man taxaw si télé wax ko daaru ñaari weer laa téye ndam li ñàkk ko téye ko sama loxo ba mu wóor nang moo tax ma teg samay titre foncé dama kaa téye ñaari weer laa téye ndam li téye ko ñaari weer ba léegi waa kër Balla Gaye ñu ne def nañ ko ñi ne def nan ko mën ñoo gis dara Siteu mës ñu ko gis ñu ko fenn. mais sëñ bi ñu bëggoon xam tamit foofu combat boobu kese la tey Balla Gaye bu la yittee woon ci ñaan da koy ñaanal. man daal damay liggéey. waaye Siteu sa Siteu la. Balla Gaye ay mbokki Balla Gaye dégg na leen may wax combat moom a Tapha Tine jàpp naa si su amaatee combat su ñëwee su ma fayee ma bëre ma ñaanal ko saa kees bi contre Modou Lo musta daal ba mu jëlee roi des arènes ba léegi kenn mënu si moom dara saa kees su teelee ñëw ma ne ko nooy daanee Modou Lo looloo gën a gaaw damay taxaw si télé taa yëpp taal mel ne la saa kees dana daan Modou Lo te nii la koy daanee taal leen seen caméra xool ne ko saa kees heure bii laay taxaw ne saa kees nii lay daanee Modou Lo na ma fay li ko jar
macha allah. sëñ bi lu leer la wax bokkul ak ñoo xam ne lekk sa xaalis naan ay lii yàlla dama lay wax nu combat bi di demee laa lay wax damay ñëw ma nekk sans kees wan ko toog si kii bi wan ko combat bi du combat bi demee ak nu mu koy daanee lépp. Modou Lo bu ñëwee Modou Lo bu ñëwee. su Modou Lo ñëwee ma liggéey ak moom rek man damay liggéey. dan may fay lu ko jarat man damay liggéey macha allah waaw damay liggéey empereur ku ma fay damay liggéeyoo mbër mu ndaw ba mbër mu mag ku ma fay rek nangoo fay jàpp ma ay jàppal nii si comment da ngay génn xaalis képp ku ñëw génn xaalis ma liggéeyoo ku génnoo xaalis nga toog man damay liggéey ku ma fay lu ko jar ma liggéey la nawetaan yi damay liggéey mbër yi damay liggéey ko bëgg am ndam daal ànd ak Serigne Touba xéewal mu wax la nooy daanee sa mbër mu leer naññi jërëjëf sëñ bi incha allah rabbi jërëjëf waaw maa ngi kontaane ñëpp di wàcce kàddu gi fii na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu